yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man madatu wa baratu wa sakaytu bi qawlika man yuti rasula faqad ta'ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ali wa sahbi wa habli khadimi lazi madu biazin labiyati fil bahri wa radatu ilal barri ma yahbitu bi kasirun min hudami sallallahu ta'ala alayhi wa sallama في الخال والمال بلا تزلزل ولا معاداة ولا شيء يسوني أو يدرني آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni bii yéen a ngi topp seen chaîne YouTube La Voix du Salut VDS TV ñi ngi leen di nuyu di leen dalal di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke bi nga xamante ni bii moo fi Sëriñ Tuuba di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba naal yi nga xamante ni bii naal na ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuuba mu àggali ko te lépp mu ànd ko ñun mu mel ne noonu lañ koy ñaanal itam sëñ Moodu Amdi Mbenda Fall moom mi nga xamante ni bii moo tooge jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. bu ngeen gisee mbooloo mii ne ci ginnaaw ngeen xam ni fédération Safinatul Amaan ñooy bëgg a taxawal journée xasida Caaroy Gaar bi ñuy amal chaque at ren nag mu dëppoo le 22 janvier di amee fii ci Caaroy Tali Diallo mbedd cinéma di amee fii ci tool bi kon xam naa dañuy jox kàddu gi Baye Amary Sow mu daal di wax ci turu commission d'organisation. bu jàllee ñu daal di jox sëñ Modou Ablaye Diaw mu daal di wax ci commission culturelle bu jàllee ñu jox sëñ Fallou Sow mu daal di ñuy woowal ñi nga xamante ni bii ñooy kilifa yi nekk ci Caaroy Gaar ak notable yi bu jàllee ñu daal di jox sëñ Fallou Tawsir mu woo ndaw ñi bu noppee ñu daal di jox suñu mbokk soxna yi soxna Binta Ñang ak soxna Assu Njaay ñu daal di wax ci kàddu soxna yi naka la ñu war a waajalee bis bi bu loolu lépp jàllee nag ñu daal di delloo kàddu gi jëwriñ ji nga xamante ni bii mooy jiite fédération Safinatul Amaan di Baye Moustapha Sow mu daal di jooyal ay kàddu bu ko defee ñu daal di tëj kon xam naa dañuy jox Baye Amary Sow mu daal di wax ci turu organisation. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare di leen woo si bisi xasida Caaroy Gaar kañ le 22 janvier ana lan lañ ci woote ak lan lañ ñu si dénk muy wàllu organisation ku wax bisu xasida nag wax organisation xam na organisation lu yaatu la lu ñëpp xaj la ana ñan lañ ciy woo mbooleem daayira yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk Caaroy Gaar gii du ñu tudd benn turu daayira ndax képp ku fi nekk rek te dëkk Caaroy yor daayira ñoo ngi lay woo ci liggéey boobu ndax organisation bi lu yaatu la te ñaari fànn la benn fànn bi mooy baas bi nga lañ fa war a def beneen fànn bi mooy waañ wa ak lañ fa war a def kon loolu lu yaatu la ñoo ngi si woo mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di si woo mbooleem daayira Caaroy yëpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal nekk fi te bokkuñu fu ñu nekk muy wàllu tiijaan yi ñoo ngi leen di woo laayeen yi ñoo ngi leen di woo xaadir yi ñoo ngi leen di woo
ndax daal liggéey bi liggéey bu yaatu la te ñëpp xaj nañ ci kon ñoo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn. bara ñoo wàcc suñu kàddu ñu dellu sant soxna yi nga xam ne nii ñoom la ñu àndal si liggéey bi lu mat fukki at ak nangam ñu doon si jàmbaar lool ku si mel ni soxna Binta Ñang ku si mel ni soxna Astu Njaay ku si mel ni soxna Ndey Siise ku si mel ni soxna Awa Yombelo ku si mel ni soxna Ami Jaxate ku si mel ni soxna Aram Seck ak mboolem ñu topp seen ginnaaw doon ay tul tànk te ànd ak ñoom kenn ku nekk am ci loo jàpp ñii di xolli ñii di dox yónneen lu waay sant rek ñu defal la ko kon ñoo ngi woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di delloo kàddu gi xam naa si kanam tuuti soxna yi dinañ ko gën a yaatal kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba le 22 janvier incha allah. aousu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wa shid baraayi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar fii ñu leen baaxoo nuyoo ci woote bu am solo bii nga xam ne si ne baaxoo nañ koo woote ci at mu jot buñ dëgmalee bis bu tedd boobu ci ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadahu llahu wa nashara bis boobu di bisub xasida boo xam ne kuréel gii di safinatul amaan wala di fédération safinatul amaan Touba Thiaroye Gare yàgg nañ koo taxawal ren jii di fukkeelu yoon beeg ñaar ginnaaw biñ ci amee ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar yal na yàlla yokk yërmandeem ca barsaqul Muhammadiya bis boobu lañ ñëwaat ngir woote ko di ci woo nag képp koo xam ne si ne alquran wala xasaayit doon na li nga xam ne si ne sa mbég la kon loolu yaakaar naa bawul kenn ndax alquran ak xasida jàpp naa ne mbégum ñëpp la kon bis bi bisub alquran la ak bisub xasaayit alquran nag ñun ñi war nañ cee góorgóorlu bu baax buñ ko wootee itam ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Tuubaa kuy taalibe sëñ Tuubaa te di ko dégg war ngaa fëx ñëw ngir cheikhuna cheikh Ahmadul Xadim ci boppam li mu wax ci alquran nee na awrasinel furxaana antal waarisu xefsan wa fahman fawxa kulla xaarisin suñ borom donduloo na ma alquran moom mi nga xam ne mooy dondulaa kon bu mag bi te kum donduloo yëf nga am ko mu donduloo ma ko nag ci wattu ko akuk dégg ko ni mu ko déggee kenn déggewu ko noonu rawat na ni mu ko wattoo li mu wax ci alquran ne moom la ko defal jaroon na murit bu ne boo déggee ñu ne bisub alquran nga daal di bàyyi la nga jàppoonte ñëw te yëg seegun ci xasida yi nee na axnaytani asamtani karamtani xafistani malaktani basartani nee na alquran mooy li nga xam ne moo may woomloo mooy li nga xam ne itam mooy sama kaaraange mooy li nga xam ne itam moo may teral mooy sama tedd nga mooy li nga xam ne itam moo may wattu te itam mooy li nga xam ne moom te bégloo na ma moom alquran mu wax ne yaquudu nii maaka yaa kitaab man xaala fii ka saalikal kitaab alquran mooma womat ma ànd ak moom saa su nekk jëme fan ci borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo waxoon xaala saalikal kitaab kon loolu mooy bisub alquran bi nga xam ne si ne moom la ñuy woote ak bisub xasida te Cheikh Khadim wax ci wax ju toll noonu kon war nañoo bàyyi xel bu baax a baax bis boobu su fekkee ci xasida wax na ci ay bayt yoo xam ne itam dana waral képp koo xam ne si ne taalibe nga boo déggee ñu ne bisu xasida war ngaa daal di mën a fëx wuy ji ko kitaabati faaxat suyuqu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuqu tarqiya nee na sama bind mi kawe na sëriñub tarbiya kawe na itam ak wépp yiw tamit te it kawe na sëriñub tarqiya kitaabati faaxat maqaama sayqu muraqin yahubbul maqaama nee na sama mbind mi kawe na ay maqaama booy dégg wala bu nit di am xasida yi kawe na ko naka noonu itam kawe na sëriñ bi nga xam ne si sayqu muraqi la mooy ko xam ne day yéegale jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala te itam day maye ay maqaama lu ñu tax a jóg nag ngir woote bisub xasida ak alquranul karim mooy bayit bi nga xam ne si ne sëñ Tuubaa da koo waxoon ñaan ci boroomam wali yahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunaa
ne woon suñ boroom maa ngi lay ñaan ci sama mbind mi bépp xaraf nga may ma mbooloo moo xam ne si ne dañuy dëkk ci di ko liggéeyal ak di ko ñoŋal. loolu moo sabab kuréel gi bi mu jógee am ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar ñu daal di ne dañuy daal di dëgmal xasida yi di ci liggéeyal Cheikhul Xadim te yaakaar naa ku dégg baydu yi ku nekk rek loolu war na laa mën a yëkkati. kon loolu mooy solos bis bi moo tax ñi ngi ciy woo képp koo xam ne si ne alquran sa mbég la wala xasida di sa mbég. naka noonu ñi ngi ciy woo itam képp koo xam ne duruskatub xasida nga wala ngay rajaskat wala ngay kuréer wala ngay jàng xasida ci xeet boo ko jekkoo rek noo ko mën a jàngee rek ñu ngi la ciy woo. bàyyiwuñ ci kenn di wax itam ni dana am conférence bu am solo boo xam ne sëriñ Xaadim Njaay Kayaar moo koy def ni mu ko baaxoo def di at mu jot ñu ngi koy ñaanal bu baax di wax yàlla na suñu borom yàggal suñu kóllëre ñun ak moom ndax bis bi yàgg na koo taxawee lool booba ba léegi ñun ak moom la te mosu cee dellu ginnaaw. kon dana ñëw ci waxtu wam baaxoo ñëwee muy ginnaaw timis ànd ceeg thème bu am solo nag muy asabru maanaam muñ ngir dañoo gis jamono ji yàqu gim yàqoo ñu xam ne nit ñi daray muñ nekkatut ci ñoom moo tax ñu tànnal ko thème boobu ngir mu yaatal ko bu baax a baax duñ ci xuus ku bëgg xam nu thème bay demee rek ak mbir ma bu bis baa nga teel a waaj te ñëw. ñi ngi itam di sàkku ci képp koo xam ne si ne yaa ngi teew di ñëw nga waajtaayub koo xam ne si ne day jaamu ji boroomam subhaanahu wa taala ndax bis bi du bisub puukare du bisub xumbin du bisub dara lu dul bisub liggéeyal Cheikhul Xadim jaamoo ko yàlla. ginnaaw bisub liggéeyal Cheikhul Xadim jaamoo ko yàlla nag kuy ñëw nga waajtaay woowu soo essee ba ci barab bi itam nga toog yi nu koo xam ne da ngay fas yéenee jaamu yàlla te am njortu gu rafet ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim mi ngi ci suñ biir ànd kook ñun. kum wóor ne nag jataay bi nga toog Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim mi ngi ci ànd ci ak yow da nga jekkal saw toogin say waxiin ak say jëfin kon lépp luñ ciy def ñu sellal ko bu baax a baax ndax ñu mën cee taseeg ngërëmu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim. ñi ngi sàkku itam ci képp koo xam ne jàpp na ci yow li commencé bisub tey bii ba ca bis ba ñu commencé ci ay limi alquran ak ay xasida ay kaamil ak ay limi xasida lu ci waay man rek nga def ko te boo ko defee jokkoo ci ak ñi nga xam ne ñoo yor commission culturelle bi wala kenn ci mbooloo mi koo ci jokkoo rek incha allahu rabbi jotal ko loola ñu waajale ko bis bi gàttandoo ko bis bi. ñi ngi itam di fàttali ko ci bis bi suñu waajooju nga xam ne ñoo ko baaxoo di ànd at mu jot muy Cheikh Ibrahima Cissé di ko ñaanal yàlla na yàlla yeesal yërmaane ak njéggalam ci kawam di sàkku ci mbooloo mi yépp wàccaayu bis bi ak ba ca bis ba ñu bañ ko ci di fàtte saa su nekk ñu koy sànni ay dog niñ ko baaxoo defee at mu jot fuñ ci toll rek ñu ko ciy boole bu baax a baax ndax bis bi bokk na ci ñi ko jëmbal. kon daal lii moo nekkoon kàddu yi woote yi ñu ngi jéggulu ñëpp di sant ñëpp di leen jox ab daje incha allahu rabbi ci le 22 janvier incha allahu rabbi foofee ca tool ba wasalaamun min allah aleykum auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk talibé yi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax di ñaan ci yàlla sunu borom sunu kàddu yi ñu yëkkati yàlla na yàlla fekk ñëpp ci jàmm ñuy siyaare bu baax sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér te yàlla yëggale ay naalam ci barke sëriñ Tuubaa ñu yàgg koo ànd ak moom mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Safinatul Amaan fédération bi liggéey sëriñ Tuubaa ci xasida yi fii ci Caaroy ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen fàttali nag bis bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal te di ci woote nag di ci woo mbooleem jullit ñëpp nag rawatina kilifa yi nga xam ne ñoom lañu dëkkal ci gox gi ñu ciy jiital nag sëriñ Jili Mbàkke Xelkom ak macha allah sëriñ Saliou Mbàkke ak sëriñ Bada Fall di sunu ay sang yoo xam ne ñun ak ñoom ba dëkk ci gox gi ñu ànd ak ñoom ci liggéey sëriñ Touba bi ñu leen di jiital ci woote bi ginnaaw loolu nag ñu teg ci nag ñi nga xam ne ñoom ñooy imaam yi di ci jiital sëriñ Aline Diop sëriñ Modou Gueye Jàkkay Murit ak sëriñ Abdou Khoudos ak sëriñ Jibril Diop macha allah ñoom ñu ngi leen di woo ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey sëriñ bi di ci teg nag sëriñ Alsane Sall mi nga xamante ni moom it moo ngi nuyu uuf liggéey bi ak imam Fodé Ndaw moom it macha allah mi ngi nuyu uuf liggéey bi kon ñu ciy teg rek macha allah ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu mbokk soxna yi di sunu kilifa yi nga xamante ni ñoom it leeri sëriñ Touba lañ di ci jiital soxna Muslim Mbàkke ak soxna Mbène Mbàkke ak soxna Aji Mbàkke
ak soxna Bintu Jenn ñii ñu ngi leen di woo ci liggéey bi di ñaan yàlla ñu teewe ko te sunu borom defal ñu ci li gën ginnaaw loolu nag ñu ciy woo nag sunu kilifa yi nag sunu autorités yi ki nga xamante ni moom mooy maire Modou Gueye ñoo ngi koy woo ci liggéey bi ak maire Mbaye Sène ñii ñaar di sunu ay kilifa yoo xamante ni ñoo séq Caaroy ñu leen di woo ci li nga xamante ni moom mooy bis bu tedd boobu nga xamante ni moom la ñuy woote ñu ciy woo nag sunu chef de quartier yi kii di sunu baay Ibou Diop chef de quartier ak sunu baay Abdou Mboub chef de quartier ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi yëpp ñoo ngi leen ciy woo daayira yi nag du ñu lim benn daayira waaye nag du mën a ñàkk mos ñu tudd nag daayira Ahmadiya ci njiitul Souleymane Tine di sunu ay mbokk yulit di waa kër maam Alaaji Malick du ñu baax du ñoo xamante ni wax dëgg yàlla yàgg nañoo jëflante ak ñun ci taranga ñoo ngi leen di woo ci bis bi macha allah di ci woo mboolem jëriñ yëpp di ci woo nag macha allah fédération bi nga xamante ni mooy liggéey Serigne Touba ci xasida yi te ñu nekk Touba Thiaré Serigne Khadim Jenn di seen kilifa di seen jëwriñ kon nag bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw fépp fu julli nekk tey dégg suñu cadre ñu ngi lay woo ci bis boobu kañ le 22 janvier fan tali jàll Thiaroye Gare fi ñu naan tool bu jàkkaarloo ak clinique Kër Etienne kon nag mbokk yi incha allah war bu ñu ci eggee ne ñëpp teel a ñëw te xam ne bis la boo xamante ni képp koo xam ne teew nga fa rek sunu borom dina fa sa aajo yàlla nañu ko fekk ci jàmm ak salaam wasalaam. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim barkeb borom tuba barkeb borom tuba barkeb borom tuba wajaxante wali fii ilallahi ahab min gayriha ya xayra malikin yuhab wasrax biha sudura man taallamu sarxa bihi la taatarihim zulamu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki murit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen yëgal ak a fàttali bisub xasida Caaroy bi ñuy amal at mu jot te baaxu ko amal fii ci Caaroy mbedd cinéma en face clinique Etienne muy doon le 22 janvier 2023 di ci woo ahlu xasaayit ñëpp rawatina ñi nga xam ne seenu yëngoog seenu dal lépp ci xasaayit la di jiital woote bi di jiital waa Caaroy ñi nga xam ne ñoom ñooy woote bis bi waa Caaroy yooyu nag ahlu xasaayit ñi ki nekk ay ndaw buñ ci tuddee jëwriñ seen Alassane Ndiang day mel ne tudd nañ ñëpp waaye noonu lañu woowee waa Touba Yëmbal ahlu xasaayit ga nekk Touba Yëmbal ak waa Touba Jàmmagën Sicap Mbao ak waa Samsam ñu leen wax waa Mbarm ak waa Pikine ak waa Touba Géejawaay ak mboolem fu ahlu xasaayit nekk rek nuñ fàtte it waa Touba Ginnaaw Raay bu ki tuddee sëñ Modou Gueye rek mel na ni tudd nañ ñëpp ak jëwriñ sëñ Dame Dieng kon ñoo ngi woo képp koo xam ne rek da ngay dund xasaayit wala ngay jàng xasaayit mbaa nga di ko bëggee rawatina ñax seen lépp nag dañ koo jëmale ci xasaayit ñoo ngi ciy woo ñëpp muy doon le 22 janvier 2023 di amee fii ci Caaroy en face clinique Etienne ci pharmacie bi ñoo ngi jégalu bu baax tey ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm barkeb màggu xaside yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki Safinatul Amaan mbokki Caaroy Gare ñoo ngi leen di ziar di leen yëgal suñu bis bi nga xamante ne mooy suñu bésu xasida bi ak alxuraan xam ne mooy bésu waa Caaroy Gare di benn bés si ñun boo xamante ne sëñ Touba moo ñu ko jagaleel rawatina ñun soxna yi bés boo xamante ne dañ koy taxaw fi at mu jot fii ci tool bi ci mbeddu cinéma muy bésu xasida ak alxuraan ñuy soññu soxna yépp nag xamal leen ne seen bis bi ñëwati na taxawaay buñ ci amoon ñu yokk ko gën ko rafetal gën koo taxaw xam ne jamono bi liggéey sëñ Touba kese moo fi des ñu ànd góorgóorlu rafetal liggéey bi am ci pasteef soxna yi buñ taxawalee bis bi nañu def ay salaatu ala nabi di ci tënk soxla yi di ci ñaan suñu borom dimbal ñun ñi nga xamante ne ñooy soxna yi di ci tënk suñuy soxla di sëñ Touba doolu ñu dimbal ñu xam ne bis bii bésu faju aajo la képp ku ciy ñëw nga ñëw ci ak pas-pas nga ñëw ci ak takku ak liggéeyal sëñ Touba ñu ñaan suñu borom mu defoon ci ndimbal lu yaatu ñu bëgg képp ku fi ñëw nga doon murit saadix col goo fi indi mu doon col goo xamante ne boo doon ziyaare jumaay Touba moom ngay def pas-pas boo fi andi mu doon pas-pas bu xamante ne boo doon dem di liggéeyal sëñ Touba moom nga ciy def ndax xasidaam yii sëñ Touba da koo jaayante ngir suñu jëmm yii alxuraan ji sëñ Touba da koo ñoŋal ba moom ko
ngir suñu jëmm yi kon ñoo ngi ñaax ñëpp ci liggéey bii ñu takku téye ko ngir jëmmi Serigne Touba yal nañu yàlla defal ndimbal ci barkeb Serigne Bamba ba lépp luñ ci yéene ñu mottali ko nañ ko daan taxawee daal nañ ci gën a góorgóorlu te gën cee am pas-pas ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ne mën ngaa jàng xasida mbala nga mën a def ay salaatu ala nabi na nga tax dem jokk ca baas ba képp koo xamante ne mën ngaa liggéey ngir jëmmi sëriñ bi te sellal ko nag ñu fekk ca waañ wa jërë ngeen jëf nag sant nañ bu baax ñoo ngi tuubit bu baax a baax ci kàddu yi yàlla nañ sëñ Tuubaa doole ndimbal jërëjëf auzu billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sama mbokki soxna yi maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey woote bisu xasida bi ñu taxawal fii ci kër Etienne may woo sama mbokki soxna yépp ca waañ ma ndax ku wax liggéeyam sëñ Tuubaa wax bernde te bernde ku ko wax soxna yi ñoo ko yeyoo góor yàlla yi nekk ca waañ way liggéey ñun soxna nekk ca tool yi dus xasida ak alxuraan ñun soxna yi nekk ci waañ way liggéey ñoo ngi woo soxna yépp nag daayira yépp ñu ngi leen di woo muy daayira murit daayira tijaan daayira xaadir samedi la liggéey bay tàmbali ndax ñiy baas ñoo leen di toggal liggéey bi nag bëri na ndax liggéey bi sëñ Tuubaa moom waañ wa ku ne xam ne ni bana yi dañuy bëri ñu bëgg soxna yépp teew ca liggéey ba ca waañ wa boole ko ak yar ak teggin ak dal ndax liggéey bi sëñ Tuubaa dal la laaj sëñ Tuubaa dafa jaayanteeg tubaab bi ci dal ba moom tubaab yi kon ñun ñi ànd moom dañoo war a jaayanteeg ñoom ci dal soxna yépp ñu ngi leen di woo ca waañ wa ànd ak yar ak ay teggin ndax ñun kat li ñu am góor yàlla yee ñu ko defal kon ñun ñuy soxna yi dañ cee war a góorlu mooy bu ñuy dus xasida ñu leen di ñuy seddal seen xol ca waañ wa lañ woo nañ wujj ca waañ wa samedi incha allah suba teel soxna si yeewu nañu fekk ca waañ wa ndax dañuy lottu lool ca waañ wa ñu ngi woo soxna yépp nag ñu ngi woo soxna yépp ca waañ wa samedi la ñuy tàmbale soxna yi àjjuma la ñuy tàmbalee màjjaal ba dimanche kon soxna yépp ñu ngi leen di woo ñu ngi tàllal bépp soxna boo xam te nii am nga jot nag lay woo ca waañ wa wasalaam auzubillahi mina seytaani rajim barke Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke waa kuréelu Safinatul Amaan ñooy woote bisu alxuraan ak xasida di ko woote fii ci Caaroy Gaar ci tool bi di ci ndigal li nga xam ne jële nañ ko ci Sëriñ Sidi Mokhtar Mbàkke yàlla na sunu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem nga xam ne bis bi moo ñu ko joxoon kon bis bi ren ji di fukkeel bi yoon ak ñaar ñu koy tàmbali ci ndigalal sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kuréel murit di woo sëriñ Moodu Mbend Fall mu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbend Fall xalifa général Baye Fall sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwrinu axlu xasida ak sëriñ Aline Diop nga xam ne moom mooy jëwrin ji nga xam ne ginnaaw sëñ Amsatu sëriñ Aline Diop mooy jëwrin waa kuréelu axlu xasida gi yëpp moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi di woote di woo sëriñ Abdou Gueye fii nga xam ne ci Caaroy Gaar di ci woo sëñ Ahmadou Diop téere di ci woo sëriñ Fallou Diba mi nga xam ne moo yor kër sëriñ Touba gi fii ci La Rosette ak mbooleem kër sëriñ Touba yi nga xam ne ñoom ñoo wër gox bi diggante Caaroy Pikine ak Géejawaay fu fi kër sëriñ Touba nekk rek ba Malika Kër Massar ñoo ngi leen di woo ci bis bi di woo ñi nga xamee ne mooy waa kuréelu ahlu xasida yi nag ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal fii ci Ndakaaru nga xam ne waa kuréelu xasida bu ahlu Dakar ñoom ahlu Dakar ñoom ñoo ngi leen di woo ci bis bi xam ne bis bi it seen bis la di woo it kuréelu Nooru Daarayni nga xam ne ren jii bis bi ñoom lañ ko jagleel ñoom lañ ko tuddee dañuy def at mu jot ni jël kuréel yi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii ci Ndakaaru ni seet ci genn kuréel dara jaale ko bis bi kon ren jii
nooru daayira ni bu Pikine ci njiital sëñ Muxtaar Seck ñoom lañ jagleel bis bi ñu ngi ci woo ñëpp nag di ci woo ñëpp rek képp koo xam si ne dégg nga sa tur ak nga ñàkk ko cee dégg xam ne yow lañ jiital ci woote bi waaw suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk comme suñu Fàllu waxoon na ko léegi muy seen jiili Xelkom nga xam ne moom dañoo bokk nekk ci dëkk bi muy dox ci tànk yu rafet ci dëkk bi moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi ak sëñ Bada Fall mi nga xam ne dafa bokk ci biir liggéey bi nga xam ne toujours ñooy jiite liggéey bi ñoo ngi la ci woo li ko defee nag suñu jàmbaar ja nga xam ne Abdourahmane Mbacké nga xam ne saa yu bindaa téere moom lañ koy yóbbul mu topp ko ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom yokki leeram taas ñu ci barkeem njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na suñu borom teg loxo te barkeelal leen ci daraje Sëriñ Tuubaa ndax liggéey bi kat moom moo ko daa jiite moo ko daa ubbi moo ko daa tëj waaw di ci woo it di jiital it Sëriñ Saliou Touré bi nga xamee ne it ñoom ñoo daa ànd ci bis bi di ko àndandoo sunu borom jot mu jiitu ji ak Sëriñ Fallou Samb moom ñoo ngi ñaan sunu borom yokki leeram ci daraje Sëriñ Touba ndax barki démb rek la fi jóge tey ku amoon taxawaay la ci dëkk bi ku am taxawaay la ci lislaam gi waaw kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp daal di ci sant ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm incha allahu rabbi bañ yegg ci ak jàmm jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon bis baa ngi noonu dëppoog dimanche le 22 janvier 2023 di amee fii ci Thiaroye Gare Tali Diallo mbedd cinéma ci tool bi en face clinique Etienne ñoo ngi ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw di ci woo képp kuy jullit rawatina ngay taalibe Serigne Touba waaye di ci woo ndongo daara yëpp ak jànkatu xasida yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun